en politique musu leen bokk ci parti pourtant cohérence bi ak création de coalition Bougane ak Sonko la waroon doon mooy wan ni que Sonko àgg na benn niveau Bougane son rival c'était Sonko. moo tax mënu woon bokk Yewwi Askan Wi parce que bu fa bokkee Yewwi Askan Wi Sonko devient mooy doon patron bi parce que mënu si dara moo ko ëpp mbooloo ëpp ko dayo gën ko taxaw léegi nag il faut que mu tappas parti des couleurs à l'époque pour mën a génn dàppa mais ba mu defee tappas ba mu demee élection résultat bi mu am di bokkul day xool résultat boo xam ne ak moom tour du Sénégal yi mu def parce que man dama ne Bougane bu doon man place bi mu nekk moyens yi mu am tour du Sénégal yi mu am damay dépasser Sonko te élection législative bu ñëwee bu benn noonu ñëwee maa si tegu parce que tour yi mu def yëpp Yewwi defu ko financement yi mu def yëpp Yewwi defu ko lu mu def yëpp Sonko defu ko parce que dafa am ligne politique booy bokk mais boo bokkul si benn ligne politique da ngay tergiverser mooy d'abord da ngay côtoyer fii côtoyer fii à la fin boo tegee fii tànk ŋarale loo siy jëlee mooy xotteeku. yow su ma la déggee day mel ni àndoo ci Bougane ni muy doxalee. non du ma ne ànduma sa façon d'être mais nag il faut qu'il arrête parce que Sénégalais yi tamit. mais saa yor parti am di doxal. nga ne non taxaw. xam nga li muy def loolu la gëm. xam nga Sénégalais yi kenn gën gis nga opposition bi. wax naa ni opposition bi amul c'est des chasseurs de primes gars yi koo si gis. mais li nga wax garaaw na de président. dis la vérité dama ne ñoom ñëpp Sénégal ñoru leen ñoom ñëpp ku nekk dafa am looy protéger. yow man coalition nga bokk non man coalition Yewwi Sénégal la. Yewwi Sénégal mooy bi Malick Gakou bokk. non Malick Gakou dafa créé coalition tuddee ko Manko. Manko la sama grand ma koy nuyu de passage. mais kon ak président kon sëy ba tas na. non mag président musuñu sëy ba ànd bay sëy. dañoo coalition Yewwi lañ. loolu sëy bu neex la woon. non coalition déedéet non il faut que mu leer. je dis la vérité coalition Yewwi Askan bi lañ bokkal ñun ak Malick muy suñu mag. am lu fi xewoon Guédiawaye suñu diggante. ak moom si liste bi ñuy dem élection locale. loolu moom fàtte nañ ko mais amoon na suñu diggante lu doy waar. tey ji gis nga les résultats perte mais nag dama la bëgg a xamal ne la Yewwi Askan bi lañ bokkoon ñun ñëpp ba si amet ñun génn na Yewwi Askan bi ñoom ña nga fa ñu man bokkatuma si Yewwi Askan wi. mais xamuñu parce que maa fi waxoon ne Pastef bébé bu juddu la ki muy jariñ xamuñu ko mun na bañ a doon Ousmane parce que ñi mu lënkalool ak ñiy wax si turam li leen ñor mooy nu ñu amee Ousmane pour jàll mais c'est de peine nañ dem wuti yi xam nga la moo gëm nit da ngay gëm sa bopp gëm yàlla opposition bi dañoo liggéeyul man j'ai toujours dit que ni bu ñu liggéeyoon Macky Sall du sañu def yenn yi. mais est-ce que tamit nekkul li nga ñàkk bokk ak ñoom gis-gis moo tax nga ni liggéeyuñu. waaw mais parce que gis-gis dafa xam nga gis-gis. waaw bu opposition bi toppoon Ablaye Wade c'était une opposition réfléchie. une opposition boo xam ne égo yi même bu amoon sax ku nekk amoon na loo bàyyil sa morom amoon na loo yéene sa morom. président de sa communication dafa changé tey de. non dafa am ku nekk. boo xoolee ñu ni doon opposé ñun. en 2009 ba 2012 ñu perte pouvoir bi. c'était des gens réfléchis. des gens yoo xam ne ku nekk am na loo nangoon bàyyi. des gens yoo xam ne amoon nañ générosité mais fii opposition bi ba ñu commencé ànd sa maire ya la crise de générosité am sa député ya la war ba am ku nekk wane sa fànn bi ñu demee nag ba jàlli député ku nekk ne candidat la te am na ñoo xam ne leer na leen duñ jàll parrainage am ñoo xam ne leer na leen yoruñu luñ campagne dañuy dem monnaie wu ji pour am xaalis am ñenn ñoo xam ne il se protège seen i bien leer na leen mu ñu gagné Sénégal parce que du xam-xam bi du stratégie bi du vécu bi du dox bi du xam am lu ñu naan le personnel politique parce que boo amul appareil politique boo mën a imposer dans les 46 départements du pays dans les 500 et quelques collectivités locales taxaw mën a couvrir les bureaux mën a xam le système électoral sénégalais mën a maîtriser tout am boobu nga ne yow da ngay dem présidentielle wër di wax rek presse xoolal conférence de presse taxul nga gagné réew booy gagné réew da ngay wàcc dessous. xanaa yow président Bougane ngay xool ba tey. non moom nag dafa dépassé man dépassé naa Bougane. bu dee expérience politique. bokkuñu si. non yow moom yàgg nga di. voilà et puis deuxièmement. bokkuñu mais dama bëgg a xam ne la. ñëpp laa maasale. dama ne li ñuy doxee opposition bi laa wax d'une manière générale. bu ñu yaakaaree ni lii mooy gagné. waa kër Macky Sall yi ñu ngi nax seen bopp. c'est le moment d'aller sur le terrain te bàyyi presse bi ak climatiseurs yi. ak bàyyi boo doxee benn 30 kilomètres ñëw dajale taxaw rek wax a wax gis nga dañu bëgg ni dafa am ku nekk ak li la yàlla may Ousmane Sonko son stratégie c'est la communication. c'est le percer en politique
am stratégie bu mu tël muy le système. mu est-ce que du communication bee ko rey. mais yow trop de communication tue la communication. doxalinam moo ko yóbbu laaxira. parce que tego moom it yaakaaroon ni àgg na pale remplacé na Macky. deuxièmement que tout allait bien ñi muy àndal am na si ñoo xam ne war na leen wóolu fekk ne ñooñu ñi ngi pàdd gis nga dafa am benn marche militaire. li nga wax yéeme na de. non mais si Ousmane Sonko musul ànd ak ku ko bëgg. ah looy wax ni. non musul ànd ak ku ko bëgg parce que ñoom koo si wéetal danaa la ndax waa ji dee na. pourtant moom am nañu wóolu gars yi de. waaw mais taxawal ba ñuy briser otoom. barrière ya. ba muy nekk këram. bu fekkee ne ñoom bëgg na ko est-ce que li tax dindi nañ ko. mais am na leader yu fa dem de. est-ce que dindi nañ ko. mais est-ce que leader itam am nañ doole ñëw fekk foofu rek. yow ñu door a lakk sa buntu siège yow nga teg sa buntu siège ku mel ni Déthié sa buntu siège gendarmerie taxaw fa ñëwee woo fa jege nga ne da ngay dindi ci barrage ñu dóor benn lacrymogène nga daw dugg sa 4x4 boo yëpp di ko gis. mais loolu mooy temps de. lan mooy temps. mais saa kenn dem rek. mais munoo non mais wuy ma. non xam nga nag jàmm tam dafa neex. gis nga dama ne. réew mii du réew moo xam ne da ngay tëb rek nelaw say nelaw ñëw jël ko il faut arrêter gis nga nit lépp looy wut coono da say fekk coono lépp loo gëm da ngay àgg ba sës. ñoom ba ñu dugalee Ousmane Sonko si loxoor. la ñu waroon ba ñuy ànd ak Ousmane Sonko. di ñoom dañ doon génn dimanche. boo yi génn ba ñu demee ba Ousmane Sonko nekk si difficulté gisati nga leen. lan moo waral la. parce que benn dañ ko yéene. nga ne opposition bi dañoo yéene Ousmane Sonko. loolu li ñu ko yéene mooy. mu làqu du bokk si jeu bi. ñu matérialiser këf lu ñu yor. mais est-ce que dina yomb parce que waa Pastef dafa am na ñuy doxee de. fulla lañ am nag man non dama ne leen. patriote yi ma gis nii. non dama ne leen seen affaire enfantillage yéen waa patriote yi am na yenn affaire yoo xam ne il faut ngeen génn ci. parce que politique du yëfu xale. politique du état d'âme. politique du indexé. politique da ngay am vision bu sori. li manqué patriote yi. le Pastef mooy manque d'expérience. ak manque de vision ak gis-gis bu sori. mais lii mënoon nañ ko amortir parce que ku ànd ak Khalifa Ababacar Sall ànd ak ñu mel ni ñeneen ak ñeneen dalay leer ni kii li nga bëgg la bëgg dalay monnaie na leer na dalay remplacer Khalifa a remplacé Sonko. mais loolu la bëggoon wala dafa tombé. mais loolu la bëggoon parce que sans Sonko Khalifa mënul nekk candidat. kon Khalifa ak Sonko bëggante bi kon. non mun xoola dama lay wax dama ne la ñaari politiciens yuy wuti nguur ñaari kuy mënu bokk bëggante mënu fa am. nañ waxante dëgg parce que ku nekk da ngay xool noo paddee sa morom dem du doon marche militaire. kon seen coalition bi loolu nga ko doon defee. non coalition Yewwi début bi man anomalie yu bari ñun dañ ko doon dénoncer ñun yàgg nañ wax ni ñuy gérer gestion Yewwi baaxul. ni ñu koy gérer commencé conférence des leaders ba si structure yëpp yàgg nañ araftu ne Yewwi ay dictateurs ñoo fa bari. am na man dem naa sax ba naan ñenn ñi daal Macky Sall leen gën te man ànduma ak Macky man leen Macky Sall. ni muy doxalee réew mi dara neexuma ci parce que minute bu jot tëj ñoxoon njaay jàpp ñoxoon njaay duma ñoxoon njaay saisir ma ne Macky Sall ni mu nekk réew waaye boo demee ba di xeex Macky Sall nekk ak depuis 2012 bi mu toogee ba léegi ñuy xeex nga ñëw yaakaar ni fa nga jëm fu baax la nga nekkoon ak ay bukki ànd ak bukki dóorante ak ñoom nga ñëw ba agsi si ay till Yewwi ay till ñun ba ñu fa duggee après ay till lañ gis te till moom lu mu gis mooy kii day coxati fii kii coxati fee ñu gën a pire Macky Sall ñoo xam ne poste la ñuy xëccoo su booba ngoon seen intérêt bopp bu ñu toogee ci conférence de presse di ngandul réew mi bu taxoon a jóg Yewwi tey jii du ñu am multiple de candidats. bi nga déggee ne Yewwi tas na la ñiy jaar ni bett. mais Yewwi ba mu tasee yàgg na. loolu bett na. Yewwi xam nga kañ la tas. ba législative liste ba yàqoo la Yewwi tas. lañ war a xam le fautif c'est Khalifa. kon dañ doon ànd noonu rek. non dañ doon ànd di raayante di muusante ku nekk naan doo gis kenn bëggul génne Yewwi demal ci ñoom kenn amu si responsabilité bi ñu am ñun génn Yewwi koo ci wax kan wax ni sax dàq nañ ko génn dem kenn mun koo dàq Yewwi buñ ko tax a wax ñeneen ña sa des nga xam ne munuñu puus yow boo demee ba nekk leader nga ne yow da ngay laaji réew conférence de presse munoo ko def si sa siège conférence de presse munoo ko animer munoo sax woote marche mais nga xoolaat sa bopp reculer jéem a léegi coalition Yewwi existé tout xam nga la moo existé. créer des coalitions électorales. képp kuy candidat man dama naa la nga créer sa coalition dem wuti réew mi te ba caaxaani ak ba monnaie yi ak tamit ba waa kër Ousmane Sonko yi ñoom ñëpp waa kër Ousmane Sonko yi lañ teg bët.